président Macky Sall xam na Selbé bu baax 2009 laa ko wax ne ko yaay doon président de la république Ablaye Wade bu fi génnee yaa fiy dugg. ay ci mi ngi noonu jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen kontaanee bu baax a baax di leen fàttali ni yéen a ngi ci radio télévision bu ATM fii ci North Carolina Raleigh ak ATM Seck le meilleur de sa génération l'homme plus fort l'homme international l'homme tous les temps ki nga xamante ni moom moo leen di indil ñi nga xamante ni ñoom ngeen di soxla mën leen di am fii ci live bi en direct nee naa leen live la boo xamante ni képp koo xamante ni invité nañ la fi jàppal ni kooku international la Selbé Ndom kenn du ko wax kenn du ko bindal kenn ci fooy wala ñu la koy dee ku ne xam na ko ndax lu ne def na ko ci réew mi Momar Ndiaye maa ngi lay ziar bu fekkee yaa ngi may dégg Momar Ndiaye servi na Momar wala bu fekkee Momar dafa jàpp ñu dem ci Bamba maa ngi lay ziar vite fait Bamba ci question bi. maa ngi lay teeloo siyaare. macha allah alhamdulilah. waaw dañuy laajte suñu maman question rek ci wàllum Karim Wade ba xam amul sarax bu ko mën a indiwaat fii ci réew Sénégal. waaw dañuy laajte suñu maman question rek ci wàllum Karim Wade. waaw maman dégg nga ko. waaw maa ngi ziar bu baax. waaw mu ne ba xam Karim Wade amuloo sarax bu. waaw dégg naa ko nee na day laaj ci Karim Wade. non Karim Wade amul sarax appam jot rek mu ñëw amatul dara luñ koy defal sarax lañ ko waroon defal nañ ko ba mu génn ba dem. maanaam maman Selbé. tey jii buñ ma tegaloon ay milliards. tey billahi wallahi watallahi li ma ziyaare Seydina Mohamed buñ ma tegaloon ay milliards ne génneel saraxu Karim Wade benn bekk suukar mënuma ko koo génneel ndax gisuma ko ba ma ko waree defal sarax ba mu génn ca kaso ba def naa ko. élection yi ñëwagul nañ xaar Karim ci kàttanu yàlla incha allah. kon su ma la déggee dafa mel na Karim Wade moo gën a xaw a jege présidentielle 2024. am nañ ci yaakaar ci yàlla. maanaam xam nga duma taxaw naan Ousmane Sonko président bala ngaa wax nit président fa mu nekk na fa génn d'abord. mais su ma la déggee Karim maanaam bu Macky génnee Karim mooy dugg. normalement ci kattanu yàlla ak mbaaxam. loolu moom dinañ si ñëw ci kanam dégg ngeen ko ñoo ko déggandoo noonu dina ci indiwaat beneen leeral bu gën a leer boobu maa ngi nuyu max sama xarit bi di sàkku gars yi partage live bi maximum partage bu dee bëgg nañu xam lu leer nañ ci Ousmane Sonko bu dee bëgg nañu xam lu leer nañ ci ki nga xam ne moom moo di Karim Wade wa ilaa Macky Sall mi nga xamante ni tey jiital na ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ay ca mi ngi noonu naka noonu di nuyu lu